سميتها منور البنيان معلم الجهال والحميان mbokki jullit yi mbokki taalibe yi mi ngi noonu seen chaîne Bounyan TV na ko ñëpp àndandoo dem abonné gi. bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala alhaadi alamin sayyidina muhammadin almakin wa ala alihi wa sahbihi wa khayri khadimihi wa ummatihi wa sallim. mbokk yi ñoo ngi leen di nuyoo bëgg na sell di leen wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ñu ñëwaat ak yéen fii di fas yéene mottali liggéey bi ñu tàmbali woon te moo di taarixul islaam. xam ngeen ni jamono yeen weesu waxtaanoon nañu ci dunduk yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ba ni mu génne àdduna def ci ay leeral ci fi mu jaar ci woote bi ak xare yi nga xam ne taxawal na ko ba ni mu taxawale lim bëggoon a taxawal ba aayab alquran bi wàcc ne alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum nicmati wa raditu lakum alislaama diinan mu mel ni lim bëggoon a taxawal lépp taxawal na ko ba wuy ji boroomam sallallahu alayhi wa sallam. mu mel ni dafa doon jàngalekat bi nga xam ni moom la yàlla yónni ngir mu jàngale nag bu ñu ko waxee dafa mel ni ñi ñuy jàngal am na lu leen war ca njàngale ma. ci biir loolu saxaaba yi mu daan jàngal dégg nañ la mu doon jàngale. la mu doon jàngale mooy diine islaam moo war a taxaw ci kaw suuf ñu di ko jëfe di ko tasaare. gannaaw bu fi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jógee mbiri jullit yi ci wàllug diine ak wàllug adduna am na ñeent ñu ko jëkk yanu jiite jullit yi. ñeent ñooñu nag ñuy ngën ji saxaaba yi radiyallahu anhum. ñooñu ñooy abu bakrin ak sayiduna umar ibn xataab sayiduna usmaan wa sayiduna ali ibn abi talib radiyallahu anhum ajmain. ñooñu li ñu takkaayoo ci ay jikko yu rafet ak taxawaay yi ñu am ci liggéeyal islaam ak liggéeyal jullit yi moo waral ñu di leen wooye alxulafaa urrachidun. ak it ni xadiisu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam tudd na ko waxoon na ne alaykum bi sunnati wa sunnati alxulafaa irrachidin almahdiyin. ka ci jëkk ci xulafaa urrachidun yooyu moom la ñu bëgg a waxtaane tey jii muy Abu Bakar. kan mooy Abu Bakar? ñi ngi koy wooye Abu Bakrin waaye mi ngi tudd Abdullahi. kon Abu Bakrin aw dàkkintal la. Abdullahi ibnu Abi Quhaafa. Abu Quhaafa aw dàkkintalu baayam la waaye baay baa ngi tudd Usmaan ibnu Amir. Amir ibnu Amr ibnu Kaab ibnu Saïd ibnu Taym ibnu Murra ibnu Kaab ibnu Luay al-Qurashi at-Taymi. moom Abu Bakar mi ngi dajeeg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci mbokk ci maam dañuy wax Murra ibnu Kaab. woy juróom wu jigéen mi ngi tudd Umul Xayr Salma bintu Saxr ibnu Amir doomu baayu Abi Quhaafa la moom Umul Xayr moom. Abu Bakar mi ngi gane àdduna ci atum juróomi téeméer ak juróom-ñaar fukk ak ñett gannaaw xew-xewu ñay yi ci ñetti at ci niñ ko mën a nattalee nga xam ne yonente bi ñetti at la ko mage. Abu Bakar xaritu yonente bi la woon sallallahu alayhi wa sallam jëkk ñuy yónni yonente bi ak gannaaw bu ñu yónnee yonente bi. yonente bi daf ko daan seet si ci këram di waxtaan ak moom itam mu daan jóg di seeti yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di waxtaan ak moom. Abu Bakar bokkoon na ci kilifay Qurayshin ca jamonoy jaahiliya
muy bi islaam ñëwagut ku ñu soppoon la Abubakar buñ mësaan dajale diye yi ñuy seddale sax ci loxoom lañ ko daan teg ngir doyloo gu ñu ko doyloo woon ci jamono yooyu wormaaloon nañ ko ba lépp lu mu jëf waa Quraysin danañu ko dëggal képp kum warlu garanti ko dugal ko ci biir kaaraangeem it kookee dees na ko aar warlu kaaraangeem jooju mu ko aar te keneen kum doon mën naa aar nit mbaamu làq ko ñu bañ koo dëggal ci kaaraangeem jooju bañ ko caa jàppale waaye Abubakar moom naka jekk war ma jooju yi yàlla mayoon na ko ci xoli doomu aadama yi Abubakar ko xamoon askani arab yi la xamoon histoire arab yi xam li ci nekk ci lu baax ak la ca nekk ci lu bon mu ngi doonoon ab commerçant loolu la daan liggéey ku amoonum koom la Abubakar ku neexoon ab jataay la ku xamoon firi gént la ku baax la woon ndax dafa araamaloon sàngara ci boppam ci jamono jaahiliya jëkk islam